asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu mbokk yi ñuy seetaan di ñu déglu maa ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara di ñaan suma kàddu fekk leen ci jàmm di jiital ci nuyu beeg ziyaar bi sunu kilifa ñun ñëpp di Cheikh Mountakha Bachir ñaan sunu borom guddal fanoon wéral ko defal ko kàttan ba liggéey bu réy bi muy liggéeyal sëriñ bi di ko liggéeyal lislaam gépp mu def ci lu kayo njott lépp mu fekk kook si sagoom ci ànd kook mbokki taalibe yëpp ànd kook waa kër borom Tuubaa yëpp mbokk yi xam ngeen ne keroog alxames jële weesu daje woon nañ kër sëñ Cheikh Dieng di def ay waxtaan ci sëñ Modou Kane Baye Moutalla mi nga xam ne nekkoon na Kaolack lu baax lu ne mu def ko fa doon waxtaanee lislaam ak sëriñ Tuubaa ba ñu bari mu indi leen ci yoon wi dem na sax ba indi ay ñu dul jullit def leen ay jullit am kon def na fa liggéey bu rëy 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 waxtaan boobu rek lañ bëgg a wóyal rek am na sax ay kàddu ñu ci sànni woon waaye ñu bëgg koo mottali ci vidéo bi waxoon nañ ci it ne sëñ Modou Kane suñu wala baay la woon sama baay professeur u français la woon jàngalekat la woon waaye li taxoon mu bëgg sëñ Modou Kane mooy sëriñ Tuubaa gi mu doon waxtaanee sëriñ Tuubaa gi nga xam ne moo doon léppam ca moom it noonu la meloon ci sëriñ bi loolee leen boole woon ñu bokk liggéey boobu doon ko def ci kaw la wax naa leen ne am na lu ma jëflanteeg moom mooy ba may def examen yu mel noonu waaye lu ci bëri nag ci li ma xam ci moom ci suma bàyyi laa ko déggee daana ñëw kër gi lu baree bëri lu ma sa xew fa daana fa ñëw tudd na fa turandoom tudd fa magi turandoom am na sax sama beneen jarbaat boo xam ne keroog bañ koy tudd fa la yendu keroog ñu nga nekk ci kër ga amoon na benn tool bu nekk foofu ci kër nga xam ne ay mango fa nekkoon fa la ñu lal magi murid fa la ñu lal nekk fa di waxtaan daanaka fa la ñu yendoo nekk di waxtaan ci Serigne Touba ak ci lu baax rek waaw kon moom bëri woon na fa tànk sama baay nag daaw fa jóg moom daana wàcc sax midi dem ci kër gi nga xam ne añ ba dañ ko fa daan yóbbu waaw taxawoon ak moom lool ci loolu yëpp bëgg Serigne Touba rek moo taxoon mu mel noonu ci moom daana nettal nag yu bëri ci sëñ Modou Kane daanañu ànd fu bëri wax na man sax bi baayam moom sama baayam sunu ma El Hadj Ibra Faty bi mu nekkee ci tawat gi indi na fa sëñ Modou Kane mu seet si ko waaye bi mu génn rek dafa na ko Ibra Faty la tuddoon Ibra de daa mel na ku nekk ci waajtaay loolu la ko wax ay fan lañ ci teg rek góor gi wàcc liggéey kon xam nga ku amoon ijaaba la ku xamoon dara la ci sunu borom ndax loolu la ko wax keroog waaye nekkoon it ku ragal yàlla moom sëñ Modou Kane sama baay nett li na man am na bis ñuy dox jëm ca kërug jaleñ nga bi ñëwee ba jéggaraay bi moom sëñ Modou Kane fël benn mbott mu dee mbott yu dee boobu muy doxee noonu ak tànk bi fël ko daal lii fël ko mbott ma daanu ci fële waaye bi mu ko gisee dafa wàññeeku jël mbott mi indi ko fa mu nekkoon mbott mi dafa dëpp woon bu ñu ko fëlee mu jaaxan waaye dafa ko dëppaat na meloon daal dina gees sama bàyyi na ko bu ma demoon bàyyi ko nii rek day mel ne beew la waaw ca xaw ma ndax mbott mi maag mbott mi ku ci suñu borom gën a bëgg ku ci suñu borom gën a bàyyi xel nga xam ne kon xamoon na màgg ak yàlla suñu borom ku ko xam rek da nga ko ragal waaye keroog noonu la def muy kon ragal yàlla gu mat sëkk la wone foofu mu doon it koo xam ne lislaam rek moo ko ñoroon murid saadix la woon boo xam ne Sëriñ Tuubaa rek la bëggoon waaye loolu noonu it la meloon wala boog loolu moo taxoon képp koo xam ne jullit nga rek mu bàyyi la xel waaw kilifa yi nekk yeneen taarix yi daan nañ ko faral di woo Baay Ñas daana ànd ak moom waaye ku xew la ci yeneen mbokk yi muy murid di tijaan di xaadar daana ñëw bokk ak yow xew wa am na bis sax sama bàyyi nett na ma ne El Hadj Abdou Aziz yi ñëw kaw la dal ko jàkkay Sam Fall foofu ci Kasnack bi ko sëñ Modou Kane déggee muritu Kaolack yëpp la mobilisé waaw marché ñëpp rek ne leen nañ dem siyaare ji ko waaw marché yi nag dafa leen wax ne ku ne la ngay jaay na nga ko indaale joxe ko addiya nga xam ne bi ñëwee ba jub sëñ El Hadj Abdou sëñ bi dafa toog ñëw nuyu ko jox ko wàccuwaayam toog nag mbokki murid yëpp di defil nag ku ñëw nuyu bàyyi fa addiya wala bàyyi fa la nga doon jaay
nga xam ne dañoo toog rek lu mel ne ab jalu parfum ak café ak ataaya ak lépp rek lu waaye di jaay daal bu nga ñëw moom nga indaale bu nga ñëwee nga joxe ko addee ñiy joxe xaalis sëñ Abdou keroog dafa yéemu ci sëñ Modou Kane boole ko sëñ Modou Kane dafa waxtaan bu am solo ci seen maam yooyu ndax xam nga ne Alaaji Abdou Aziz rek sëriñ bi ñoo bokk maam mooy maam maaram rek mu dafa waxtaan bu am solo bu neex boo xam ne sëñ Abdou Aziz daf ci yéemu lool ndax neex waaw loolu nag mooy dundal lislaam keroog def na fa lu mel noonu waxtaan yu am solo la doon waxtaan daana waxtaan sax ba sama bàyyi nee na ma daana waxtaan ba gis sëriñ bi teew ci jataay bi ne ko bul weesu foofu loolu daan na ko wax mas na ma wax it ne sëñ Modou Kane mas naa ñëw bis ne ko Abdou tase naag El Hadj Omar Foutiyou tey ci marché bi nga xam ne kon kooku da doon mbubboo waxtaan wi rek waaye nitu yàlla la woon ndax ku dem ba mën a gis El Hadj Omar Foutiyou ñu dajeeg moom ci dëkk bi di ko wax kooku nitu yàlla nga woon léppam nag borom Tuubaa la ko joxoon ba nga xam ne bi mu fiy jógee bàyyiwul sax dara bàyyiwul dara ci alalu àdduna benn ñaari doom la fi bàyyi kenn ka rawu ko ak genn soxna moom moo ko muuru kër gaak woto waak ya fa nekkoon yëpp ci ay loxoy jàmbur la nekk kon bàyyiwul dara ak njabootam sax kenn fi des léegi muy sëñ Moustapha Kane Diagne ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaare waaye laa mel ne loolu nag moom moo ko bëggoon moo bëggoon léppam di àllaaxira sama bàyyi nee na mas na ma nettali ne sëñ Abdoulaye Yaxin mas naa dégg na sëñ Modou Kane daa mën a waxtaan ci borom Tuubaa mu woolu ko Cees nga xam ne ba mu fa demee def na fa juróom-ñaari fan yoo xam ne bisu jot bu ñu xëyee teg seen cafetière café di waxtaan ci sëriñ bi di waxtaan ci sëriñ bi ba tisbaar ñu julli tisbaar añ continuer ba tàkkusaan mu def ko lu mat juróom-ñaari fan nga xam ne sëñ bi nee na sama bàyyi nee na ma musta wax dara dellu si waat si ndax xam-xam bu bëri ndax xam borom Tuubaa musta amul lenn lu mu wax loo xam ne da ko wax dellu si waat si dafa tàllal rek lu mat juróom-ñaari fan ko koy waxtaan ci nit xam nga kon xam nga nit kooku ba mu paree nag sëñ Abdoulaye Yaxim daal di yéemu daal aalu sax ne ko waxal loo bëgg ñu defal la ko sëñ Modou Kane ne ko sutura rek waaw ay dara def na yàlla defal sutura rek sëñ Abdoulaye xamal ko nag bu bëggoon tey àddina ak li ci biiram mu jox ko waaye loolu day wane nag sëñ Modou Kane bëggul woon dara ci àddina moom léppam na nga ko doon waajalee fee waaw loolu it suma bàyyi nettali na ko waaw nee na ko boo bëggoon àddina ak li ci biiram ñu defal la ko waaye sëñ Modou Kane nag àddina dafay bàyyiwul woon dafa bëggul woon dara léppam nañ ko doon xaare àllaxira te yaakaar naa ne mu demee ba foofu dana fa am may gu rëy loolu aussi bokk na ko ci li ma sama bàyyi waxtaanee daana ko tudd ay nitu yàlla daana wax diw nitu yàlla ba ma cee tudd sax ku ñuy wax Mamour Jimbira waykat la woon waykatu xaadar la woon bu ne woon Kébémer man mii xaw ma ko woon waaye bañ may affecté Kébémer 1995 ba may demee laa ko xam te ba ma ko sama bàyyi di wax la boobu fekk daanaka jàng dugguma sax université waaye sama bàyyi mës na ma wax ne Mamour Jimbira ca Kébémer sëñ Modou Kane ne wàlliwu la waaw ba ma demee ba tiim barab boobu ca Kébémer rek laa xam ne loolu moo doon wax ci moom dëgg la kon moom nitu yàlla yi xamoon na leen ca wagaroon na leen loolu daal bokk na ci ñi nga xam ne sama bàyyi daana ma ko wax ci sëñ Modou Kane xam naa lépp mënuñ ko wax sax waaye loolu dama ko ci yokk rek ñu xam ne diggam ak sama bàyyi moom dëgg yàlla diggante bu ñaw la woon boo xam ne yàlla ak Sëriñ Tuubaa rek moo ci xaj moo lañ ci bàyyi woon xel asalaamaaleykum wa rahmatullah